ci politique benn leader mënuma yilif ku dul président Ousmane Sonko ci politique am naa ab Serigne Touba laa yaakaar moom rek moo fees sama bët ku dul Serigne Touba feesoo sama bët loolu na leer naññ mais ci politique njub gi nekk ci Ousmane Sonko dëggu gi nekk ci moom yëg ay militant gi nekk ci moom nekkul ci benn leader politique ci Sénégal depuis 1960 ba léegi kon leader bu mel noonu buñ ko amee. xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ko ñaanal sama borom mu yàgg fi loolu te wér di ko ñaanal kilifa diine ci réew mi yëpp su ma sañoon nag bala maa tàmbalee wax Père Moussa Faye ak Biram Diouf fekk si ma fii ci kaw tribune bi ndax li ma bëgg a wax mën nañ ci seer lool Père Moussa Faye doyen Moussa Faye su ma sañoon mu ñëw fii ci kaw tribune bi ngir yàlla ak jëmmi Serigne Touba ak Biram Diouf Père Moussa Faye bëgg naa nga jéggi ñëw fii ci kaw tribune bi ndax li may wax am na ci solo loolu yow ak Biram Diouf Père Moussa Faye na ñëw fii ci kaw tribune bi président Ousmane Sonko yal na yàlla sàmm la président Ousmane Sonko yal na yàlla guddal saw fan président Ousmane Sonko yaakaar ji nga am Sénégal yàlla bu mu tas Père Moussa Faye na ñëw yegg fii kaw tribune bi may leen Père Moussa Faye mu yéeg ci kaw tribune bi may leen Père Moussa Faye président kii moo jiite magi Pastef au niveau département Mbacké soxna Nabou Faye ñu koy wooye le lion de Pastef mu ànd ak Madiaw ci coordination départementale bi soog bi amoon Modou Tall mi ñàkk ci bakkanam Nabou Faye mi bokkoon ci soog bi ba jamono ji mi ngi hôpital kii mooy papaam te keroog bi soog bi amee moom bokk na ñu doon defal même Père Moussa Faye mii te doom ku ci nekk xam na ne dafa sax ci xol kon Père Moussa ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm ci taxawaay bu rafet bi nga xamante ne am nga ko ci di ñu gunge boo gisee ma woo ñoom ñaar ñii ci kaw tribune bi damay bëgg a wax dafa am solo département Mbacké dafa am solo ci combat Pastef département Mbacké dafa am solo ci gunge président Ousmane Sonko kon buñ tollee ci moment yu toll nii président Ousmane Sonko ñëw ci département Mbacké di def meeting il faut que ñu xamal département bi lan la Pastef dund fii ci département bi Cheikh Tidiane Dièye junj na ko léegi xaw ma honorable député Aliou Sall monsieur le ministre Aliou Sall Pastef ay débém fii ci département Mbacké yombul woon kon bi président Ousmane Sonko di dugg fii ci département bi ki jàppoon loxoom dugal ko ci département bi muy Biram Diouf honorable député Aliou Sall wax ko léegi Ousmane Sonko def ko premier suppléant jar nañu rendre ko hommage ñaanal ko yàlla suñu borom sàmm ko kon Biram yow ak Père Moussa Faye mën ngeen a dem toog ma eggale samay kàddu jërë ngeen jëf dama leen xamal ne li département Mbacké warlu woon ak président Ousmane Sonko def nañ lépp ànd nañ ak moom ci ay moment yu difficile ànd nañ ak moom ci ay moment yu metti gunge ko lenn ci ñun ñàkk ci seen bakkan ñu ngi leen di ñaan yàlla suñu borom xare leen àjjana yi gën a kawe 80% ci xale yi àndoon ak ñun dem ci kaso am ci ñoo xamante ni am nañ ay blessures mënatuñoo taral li seen àdduna kon loolu buñ ko dundee ci ab projet objectif numéro 1 bi ñu amoon mooy yóbbu président Ousmane Sonko palais loolu lañ amoon kon bu yàlla dogalee président Ousmane Sonko ci mbaaxam ci ak laabiram ci ak bëggam Sénégal bi mu demee ba waxtu dem palais jot mu sacrifié boppam jël rakkam président Bassirou Diomaye Faye jox réew mi kon ñun département Mbacké war nañoo rendre hommage président Ousmane Sonko te xam ne boppam tax koo jóg
man Cheikh Thioro li ma yàgg wax moom lay wax man tàmbalee ci Sonko yem ci Sonko bu Sonko bàyyi woon politique dimanche à midi 1 minute ma bàyyi politique man jeeg laa boo xamante ni benn yoon laay sëy naa ak président Ousmane Sonko du ma tas ci politique benn leader mënuma yilif ku dul président Ousmane Sonko ci politique am naa ab Serigne Touba laa yaakaar moom rek moo fees sama bët ku dul Serigne Touba feesoo sama bët loolu na leer nañ mais ci politique njub gi nekk ci Ousmane Sonko dëggu gi nekk ci moom yëg ay militant gi nekk ci moom nekkul ci benn leader politique ci Sénégal depuis 1960 ba léegi kon leader bu mel noonu buñ ko amee ñu dugal ko ci département bi mu jël première force politique au niveau département te booba yombul woon ndax liste laa def 2017 Serigne Cheikh Bassirou Mbacké mais moo nekkoon suñu tête de liste mi ngi fii ci jotaay bi bëgg ngeen tàcc ko ñaanal ko yàlla suñu borom sàmm ko ndax man mii di wax waajur la ci man di nijaay ci man teewul def joo gunge ci moment yu difficile bàyyi ñu ak lépp di ànd ak ñun liggéey bi fu mu mën a toll 2017 moo nekkoon suñu tête de liste li ñu amoon ci ay voix lépp boo calculé motul 300 voix kon loolu ak tey jii ñu ne am na 190 000 voix ñu koy bëgg ko yóbbu 250 000 voix kon yéen waa département mën ngeen a rendre hommage bu loolu weesoo nag man ni ma ko waxee amaana bii mooy nekk sama dernier meeting politique ci kaw ndax 2017 damaa dugg ci département bi campagne def ko 2019 def ko 2022 def ko 2024 loolu li muy signifié mooy fépp foo mas a dem wax nañ ma ay doléance ma yóbbaale ko kon bu yàlla dogalee département Mbacké ñu ne mooy département bi gën a peuplé mais mooy département bi gën a delloo gannaaw ci Sénégal kon loolu li ma ci jubla wax mooy dama xam leader bi ma àndal bu baax a baax nag kon li ma waxoon barki démb mu Kéré Mbaye laay baa mu waat fii ab ministre de la république lu ma la fonk boo ñëwee assemblée nationale sa budget dinaa ko càmbar mais li tax ma wote ko mooy ndax tenir na compte département Mbacké lu ma bëgg président Ousmane Sonko lu ma bëgg Cheikh Tidiane Dièye bu ñëwee assemblée nationale bu newul dina régler problème bu ndoxu Touba bi wala assainissement Touba man dama wote budget ndax nag sama mag ñi daan def politique fii ci département bi ni ñu ko daan defee yóbbu na lool mooy mbëkk bureau ministre yi wala directeur généraux yi bu ñu leen joxee 2 millions wala 3 millions ñu dam mu 2 millions ci seen poche jënd machine wal jënd ay moto pompe ñoo jox leen loolu sama jikko man li ma ànd ak yéen mooy budget Sénégal bu dee mën na 7000 milliards wala 9000 milliards département Mbacké def ci am wàll woowu ci département Mbacké am yelwaanu ko saraxu ko dañ ko war a jox far force te à partir de maintenant politique dina changé ci Sénégal mais dina changé ci département Mbacké far la force ñi fi nekkoon di def politique dina dem retraite far la force ndax yéen ñii fi nekk nii yéen a leen koy posé pour ñu dem retraite politique nañ gëm yàlla xam ne Dakar du saf-safaat yéen ñi ma xam nii xawoo leen benn homme politique di topp ci gannaawam mel ni koy topp ci gannaaw Serigne Touba loolu fayoo leen kenn képp koo leen di àndal da ngeen a gis ci moom dëggu ak jub gu mat sëkk moo tax li ànd ak moom mais président Ousmane Sonko li ngeen koy bëgg bu saxasee doxalin yéen ñi xam naa leen di nga yor ay xeer jàmmaarloo ak moom kon dëgg googu yéen moo nekk ci yéen alhamdulilah nag ba président Ousmane Sonko du koy soppeeku du koy changé ndax lu ne xew na fi li ñu xamoon ci leader politique yi mooy buñ demee ba seen mbir di waaj a jeex ñu sacrifié ñu àndaloon moom bi ñu demee ba waxtu bi gën a lëndëm ñu teg ak moom lu ne ndax li ma leen wax xam naa ko bu baax a baax bu neexoon président Ousmane Sonko élection du am 2024 ci réew mi bu nekkoon président Ousmane Sonko élection du am 2024 ci réew mi koo dina dugg ci ay deal ak ay complot bu dugg réew mi ci kaw lépp lu xewoon Cap Manuel ñu koy woowee Cap Manuel bu ci dara génnoon président Ousmane Sonko du sëkk président Ousmane Sonko du diil ci kaw ndodu Sénégal yi ak alxuraanu karim président Ousmane Sonko këram tas na ngir Sénégal président Ousmane Sonko sacrifié na boppam ngir Sénégal président Ousmane Sonko sacrifié na njabootam ngir Sénégal projet
projet Pastef bu doon am na kenn ku ci am mbir mooy ñi tëdd Baxiya ak ñi tëdd ci armée Touba yi bu dee am na ñaareel bu ci am mbir président Ousmane Sonko keneen amaatu ci mbir ndax moo xeex moo dem kaso moo sacrifié boppam kon bëgg naa ñun waa Pastef ñu xam ne benn star moo fi am muy président Ousmane Sonko Pastef amul ñaari star Pastef amul ñaari star Pastef amul ñetti star kuñ fii topp ci ñun dëggu gi nga dëggu ci kanam Ousmane Sonko moo tax ñu dina topp ku ñuy ànd ak yow gi nga ànd ak Ousmane Sonko moo tax ñuy ànd ak yow kon yéen waa département Mbacké am ngeen défi bu rëy bon na war a lancé beneen bi ci toppaat mooy ñu dem jëli carte yi ndax am na ay 4000 cartes d'identité yu nekk si préfecture Ndam di nelaw te ñun ñoo ko fa bàyyi kon bëgg naa bu ñu eggee le 17 niñ ko doon waxee ci élection législative yi jàll mooy xëdd dem wote ji ndogu civilé reer dem palais kon lii li ñu war a wax mooy lan ndekki dem vote ji añ civilé duñ xaar résultat yi génn ndax bu vote yi démarré mën nañoo commencé civilé xam ne 5 députés yi ñu investir ci liste bi muy man Cheikh Thioro mi ak seen coordonnateur départemental muy Ahmadou ñu koy rendre hommage Amadou Lo ko mérite rendre hommage li DG Kata Sène wax léegi président Ousmane Sonko dafa rendre hommage Pastef ku gis liste yi di mu ko tegee di nga xam ne fàtte wut nit démbam kon ñiy wax baatu transhumance ak diw ñëw na li doon neex mooy bi ñu waree togg ci liste yi président Ousmane Sonko def ay calcul politique diw moo soor Matam dañ ko jëli pour gagner Matam mais defut loolu dafa jël Pastef biir édir Matam def ko ci liste bi kon képp ku ñëw na leer yaa indi sa bopp président Ousmane Sonko indi wu la kon Pastef encore une fois Pastef kese Pastef Sénégal xajul ci Pastef Pastef moo xaj ci Sénégal Pastef parti la bu Sénégalais yëpp loolu na leer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mooy gën gi mbindeef bi mu waree dugg Makkatal Mukarrama noonu kar ko ne ko fii doo fi dugg keroog lan la wax mooy képp ci yéen ku dugg kat Abou Soufiane raw nga te booba Abou Soufiane meral na yonent bi mere goo xamante ne bu gisal mën na tàggale bopp mu baatam kon exemple boobu bi set président Ousmane Sonko jox leen ko kon nañ koy tirer comme leçon kon mbokk yi maa ngi daanale foofu samay kaddu te xam ne mënoon naa yëkkati kaddu rek wax ne ñëpp kenn la ñuy déglu muy président Ousmane Sonko nañ ko bàyyi mu wax samay wax amul njëriñ waxi Ousmane Sonko moo am njëriñ bu ma kenn déglu lañ déglu Ousmane Sonko wasalaamaaleykum wa rahmatulah.